yaramu doomu adama mu ngi toggaloo ci ñett yu ëpp solo. lii samp jëmm ji te di ko symboliser moo ci njëkk muy yax. mboolem yax yi nag bu ñu àndee jokk jolante def menn lef samp loolu la ñu tudde am ci dit ci làkku wolof, ñu di ko tuddee le squelette ci làkku français. nga xam ni ginnaaw bu ci dit mi amee li koy muur daal di koy féete fépp mooy lis ci tudde yàpp, ñu di ko tudde ci làkku français chair. jëmmi li ñuy wax yàpp nag moo boole suux yi ñu di ko tudde muscle ak li ñu tudde cëraan yi muy li ñu tudde organe ci làkku français. yooyu nag lii tax ñuy man di jokkalante ci seen biir waaye jokk jolante di dund itam ni ñu war a dunde am yolnde moo leen tee fekk loolu nag moo tudd deret. kon ñett yi mooy ñett yi ëpp solo yi nga xam bu ñu ko tënkee dañu naan moo toggale yaramu doomu aadama. yàpp muy chair, yax muy os, deret muy sang. li tax nag nu tuddal ñett yi li ñu la bëgg a leeral ngir ko gën koo mën a nand te muy li jëm ci tàggat yaram daa soxal jëm yaram yépp. loolu tax na
moo waral boo gisee lu ci ëpp ñoom ñooy gën a nekk nit yaram ndax liñ yëngutu du bari waaye yenn feebar yu ñàkk solo yu ci bari itam ñoom lay faral di dal leneen li nag ci feebar yi nga xam ne dañuy dal lekk yu bon yi moo nu koy jox lekk yu bon yi nag yu ëpp ci ni lekk moom waaye tàggat yaram dana wàññi tooke ji nga xam ni moom la lekk yooyu làmbool jaajëfal na nit ñi ñu doon topp suñu càllale gii di Xalam TV